Sëñ Tuubaa nee na ndawi jamono yii di ñëw danoo mel ni ku ma gëm ba noppi di ma nax dañoo jël mbuusum peñ mu dara nekkul teg fi sama kanam la ma leen di fayee nag mooy gooñ gu amul benn doomu gerte mooy du ñu am barke du ñu am ijaaba ndax lanu wax wérul. mag ñi dañu daan jekki-jekki wax dara rek Sëñ Tuubaa fekk leen ca loola. xam ngeen ne mag ñi jëfandikoo baatin du seen mbir waaye lu ma sa dëgër bu ñu ci wooyee Sëñ Tuubaa ci nangam rek loola am. sëñ Moussa Alima Guèye mii daana wax ne na ngeen fexe ba boo leen di woo Sëñ Tuubaa na ngeen ko woo ci li ko mat te bu boobaa na ngeen jàpp jublu penku te benn yoon doy na ci te na ko jar benn yoon doy na ci te na ko jar. léegi Sëñ Tuubaa mi ngi ci marché yi Sëñ Tuubaa ngi ci làmb yi Sëñ Tuubaa nga ci fokkat ya léegi ku la dàq caaxaan Sëñ Tuubaa lay giñe ku la nar a nax Sëñ Tuubaa lay waate ba noppi wax ji ëpp jëf muy pas-pas mag ñi pas-pas ak pësiyëf noonu pexe ak plan lañ teg fi ne mag ñi luñ am jëfaleen ko may luñ am jox sëñ bi luñ jur jox sëñ bi luñ liggéey jox sëñ bi lu leen sëñ bi wax ñu ne waaw noonu dañuy séddoo ak a këlkin. gis nga ne tey bu la yàlla séddee sëñ Babacar Ndiaye Thiargane mi ngi mel ni yow mi abonné Orange bu ne Tigo am na promotion bokkoo ci ki yàlla féetaleeg sëñ Babacar Ndiaye Thiargane fu mu mën a wër fu mu mën a dem buntu kër bu mu teew mënta fexe ba fii ñu ko bind adressé ko fi bu ëllëgee bu Sëñ Tuubaa di fay foofu la koy fayee mënuloo ko am feneen man ne na desal na ku ne may la ku ne sédd la waaye bu ñuy rappel moom ña yor liste ba ñu yor ñooña la ñuy rappel ba noppi te àjjanay gàcce dara jëru ko ku yàlla sédd ku ko jar da nga ko war a jëfe mag ñi mela woowu leen yàlla séddoon ñu def noonu dund dox ruxama baynahum bëggante seen biir xoolal diggante sëñ Babacar Ndiaye Thiargane ak maam Thierno Birahim xoolal diggante sëñ Babacar Ndiaye Thiargane la tàmbali Cheikh Mamadou Moustapha njabootu sëñ Tuubaa gi xool ko diggante mag mag ñi noonu ñu meloon ci bëggante ruxama baynahum amee woon at tarabut wala ittihaad wa taawun takkoo ak bëggante ak yërëmante ak jàppante ak nawante kenn ku ne lim bëggal boppam bëggal ko ka ca des noonu ñu meloon ci seen diggante ak Serigne Touba it am na ci ñooñ xoola sëñ Mamar Maane Mbay mi la bi ko sëñ Touba waxee loo bëgg dana ko adduna bëgguma fi sax doom ñu may doon nga xam ne doom sax ba yiwu ko fi ndax lépp na ma xaare ëllëg rek kenn ku nekk ak dimension ba muy gis ci sëñ Touba ak la muy sàmm ak la muy xaar ak la muy sàkku ngir mën koo am ci digganteem ak boromam dëgër googu leen yàlla mayoon la alquran waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko gaa yii kat buñ di jiitu yàllaa ko yonentam ci benn mbir moo jàngale ak taalibe bu nekkee ci kanam sëñ bi bu ñu wax dara léegi seetlul kenn ku ne sa sëriñu bopp nga doon yaay jëkk a wax sëñ bi bu sëñ bi waxee nga waxaat kenn ku ne na ni ma ko gisee ak sama xalaat ni ma ko indee loolu du sëñ Tuubaa mag ñi benn place la leen sëñ Tuubaa tegoon lu mu leen sant nu def ko maam Cerno borom Daarul Muxti yi sëñ Tuubaa mas na koo sengaloo Tuubaa gii am ku ñëw ci borom Daaru nu ko xanaa sëñ Tuubaa li mu sant na koo xamut ay sengale amul ci réew mi borom Daaru nu ko xamoo sëñ Tuubaa xamoo ma sëñ Tuubaa lu mu bëgg dana am man Cerno lu ma sant naa ko def la seng di jafe-jafe borom Daaru seng na Tuubaa keroog ba noppi desal junniy seng juróomi bëri goy pont téeméeri junni ci xaalis na maa ngi daaru xaar ndigal léegi nag bu nee sëñ bi nee na bëgg na am mbaar ca mayel ñu ne yu sëñ bi de xamul fi jamono ji toll yow moom bi nga ko waxee noppi nga ci crise ngay nekk doo ko man sëñ Modou Aminta Fall ngeen liy dàq picc mooy dàq ndigal bu sëñ bi ne bëgg naa neel fas naa ko yéene ñu defal la ko naaru góor boo jógee war a dem boo ne oh rëcc na la te doo ci jotaat mag ñi loola taxoon ñu raw léegi dañuy këlkin sëñ bi li mu wax ndax xam ngeen ko xool leen ki fi jamono ji toll bëgg a boole yor sa soxla bëgg a defar sa kër bëgg a lijjanti nangam bëgg a nangam bëgg koo booleeg noonu sëñ bi daa war a nekk ba beneen jamono fu mu lay fekk loo xam ci beneen jamono luy ñëw al muridu man laa yamliku shay wala yamlikuhum shay'un takunu muridan sama fikal irada sëñ Tuubaa nee na murid moomul dara moomu ko murid moom jamono bu ne daa war a jekk ci bu ndigal jógee mu pare pour wujji ak jëf ci mela wu nekk la mu ko mën a jariñ
Sëñ Tuubaa tënk bi xidmatin aw bi xobbin aw hadiyati. xidma mooy liggéeyal sëñ bi, liggéeyal sëñ bi moo dul caaxaan, moo lay jural barke bu dul jeex, moo lay jural ajjana, moo lay jural mucc ci àdduna ak ci àllaaxira. joxe addiye mooy sàmm sa alal. Sëñ Tuubaa wax na ne na nga waggar sab sëriñ def ko muy sab sang te may ko loo am ci yiw ak lu baax te fajal ko yitteem bil basli wal xidma, bil basli wal xidma, joxe ak liggéey. am na ñun jàpp nañ ni buñ liggéeyee duñ joxe, am na ñun jàpp nañ buñ joxee duñ liggéey. sëñ bi nag bil basli wal xidma la wax. fi ne am na ñoo xam ne buñ joxee woon kilo suukar képp dañuy soññee, duutuñu nangoo liggéey. aca murit kër sëñ bi noonu la rek lu waaye jëf de ñaq jariñu. man la gis nga tey de bii laa indi kilo suukar. bil basli wal xidma. léegi ñëpp dañoo bëgg a doon cheikh. jàpp nga ne bu nee liggéeyal sëñ bi da ngay bàyyi ba waxtu ba mu la neex nga raam ñànk ñëw joxe ñetti dërëm delluwaat. am ñoo xam ne at mi benn yoon la ñuy siyaare. sëñ Tuubaa nee na del seet waxtu wu nekk ngay jox sa sëriñ addiye te fonk sëñ bi, fonk lu sëñ bi bëgg ba ci jàmba wala mbindaan ma wala chauffeur ba wala lu mën a doon. ndax nee na gelmatib sëriñ bi ci xool taalibe bi rek moo koy jural tedd nga ak yokk ci bëggal sëñ bi la bëgg. nu yegg ci jamono boo xam ne ku ne nee na mën a am na ñoo xam ne sax am nañu complexe tudd fa ñu bokk ak fa ñu dëkk. xam ngeen ni léegi-léeg nga génn nit na la foo dëkk nga ne Touba fekk mayal nga dëkk. ki nanguwul a tudd dëkkam ndax bu amoon ay projet dana ko indi dëkkam. da ngaa war ne mayal la dëkkub sëñ Babacar Ndiaye Thiergane tàmbali bàkku ndax sa sëriñ am na ndam, jëf na lu jar bàkkoo. murit bi bu tëddee këlkin boppam weer wi lu mu fi jàng ci alxuraan, lu mu fi jàng ci xasida, lu mu fi dolliku, lu mu fi joxe ci addiye, at mi lu mu fi def. waaye léegi ku këlkin ne man de sa waay jënd naa 100 nangam 1000 crédit pour connexion mënuma koo ñàkk, mais carnet daayira ba 12000 yi du mat. fasaale rek ak est-ce que yi maa ngi sa ginnaaw jëwriñ dana baax bu loo fàtte. mais bu ñu lay fasaale ku activé wut noo koy envoyé. fasaale moom da ngay joxe addiye ba noppi, cotisation joxe ko ba noppi, làmbaat leneen nag daal di joxe na sëñ bi fasaale leen ma nag ci liggéey bi. waaye ki xam ne activé wut joxe wut dara ku lay fasal ana sëg buum. gis nga fasaale ak est-ce que yi dóor la rek ak maa ngi sa ginnaaw, maa ngi sa ginnaaw bañ a engagé la rek ak dara baax. lu koy tax a baax mooy jëf. Sëriñ Tuubaa waxoon na nag ca laa bokk te sa dara newu ca ba bisu payu ba. alxuraan a jëkk wax ne wa anna laysa lil insaani illaa maa sa'a. doomu aadama amul lu mooy la mu jëf.